أهلا وسهلا، مرحبا بكم أصدقائي وأحبائي الكرام. بادئين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أخوكم جumba Jaw من قناة Apprendre Langue Wolof. مرحبا بكم في درس جديد من دروس تعلم اللغة العربية. أهلا من jadid gaay ñoo ngi leen nuyu di leen ziara di ñaan yàlla kàddu fekk leen ci jàmm. Seen mbokk la Gumba Jaw ci Apprendre des langues en wolof di leen dalal ci seen beneen bindu maanaam ki nga xam mooy njàngum arab jàng arab ci wolof ñi nga xam si ne xëy na làkku arab bi moo leen gën a yitteel bu ko defee ñoom tamit ñu gis seen bopp. Voilà jëlaat incha allah ñëwaat ak yéen ci joxaat leen ci beneen bind. Ginnaaw loolu ñi nga dalal ñëpp di leen wax kër gi seen kër la marhaban bikum wala al bayt baytukum faites comme chez vous. Di wax gaay yi abonné gul ñoom tamit ñu abonné di dana ci baax lool moo tax chaîne bi di gën a jëm kanam loolu moo tax liggéey bi di gën a jëm kanam. Loolu dina ñoŋal liggéey bi bu ko defee YouTube dina xam ne chaîne bii nii gaay yi ñoo ngi koy topp bu ko defee loolu dinañ dimbale pour mu koy recommander bu baax a baax. Donc loolu pour mu am il faut ngeen abonné like et partager. Voilà da ciy baax a baax. Okay guys, so nabda inshallah bu ko defee bind tay bi ay baataan la yoo xam si andi leen ci arab wala tekki leen ko ci wolof tam kazalika. Voilà dana leen wax baat bu nekk naka lay firi lan ak lan bu ko defee loolu dina leen dimbale pour ngeen am baataan yu bari ci arab. Ok nabda bi ci njëkk mooy tëflun ta fa laam tëflun moom mooy wala xale bu ndaw maanaam daal xale boo xam ne si ba mu juddoo maanaam daal bébé. teflun bi ci topp mooy waladun wala sobiyun waladun sobiyun mooy xale boo xam ne si xaw na kii tuuti waaw moo xam maanaam daa ma zorugul ak yooyu. Ok donc comme nañ ko ci photo bi nii kii mën nañ ko tuddee walad wala sobi. Ok a boy ci anglais waladun sobiyun nga ne hadha waladun wala hadha sobiyun. Hadha waladun masalan hadha waladun mooy kii maam daal ab xale la ak gone la. Ok this is a boy. Hadha waladun wala nga ne hadha sobiyun. Hadha waladun hadha walad. Rajulun mooy góor un homme man. Rajulun masalan nga ne ana rajul man góor la ana mooy man rajulun góor maanaam daal ana rajulun man góor la. Je suis un homme. Ok I am a man. Ana rajul. Imra'atun mooy jigéen. Jigéen femme woman. Imra'atun masala nga ne ana imra'atun man jigéen la. Je suis une femme. I am a woman.
ana imra'atun, anamra'a, anamra'atun, anamra'a. mën nga ko bu la neex mën nga ko taqale liaison au lieu que ngay wax ana imra'atun day yàgg nga ne anamra'atun, anamra'a. hadhihi imra'atun, maanaam kii jigéen la. okay, this is a woman, maanaam kii hadhihi jigéen la moo tax ñu ne hadhihi. bu doon góor nga naan hadha. okay, donc hadhihi imra'atun, maanaam kii jigéen la. hadhihi imra'atun, hadhihi imra'atun, hadhihi imra'a. shabbun, shabbun, shabbun mooy waxambaane. okay, teenager, waxambaane, waxambaane. waaw shabbun mooy kon waxambaane bu góor mooy shabbun, shabbun waxambaane bu góor. bu dee bu jigéen bi ñoo ngi koy wax shabbatun, shabbatun mooy waxambaane wu jigéen. okay, shabbatun, shabbatun, shabba, shabba. ajuzun, ajuzun, ajuzun mooy màggat, màggat, màggat mu góor. ajuz mooy vieux. ajuzun masala nga ne jaddi ajuzun, jaddi sama maam ju góor. maam ju góor mooy jadd. léegi mooy jaddi mooy sama maam góor daal. maam bu sama maam ju góor kon. ajuzun màggat la. wala sama maam bu góor daal màggat la, sama maam màggat la. jaddi ajuzun, jaddi ajuzun, jaddi ajuz. donc kon ajuz mooy màggat mu góor. ajuz donc safaan bi mooy màggat bu jigéen ñu ngi koy wax ajuzatun. danga ci yokk taa marbuta mu jigéenal ko. ajuzatun, ajuzatun, ajuza masala nga ne sama maam bu jigéen dafa màggat, màggat la. jaddati donc jaddun mooy maam bu góor, maam ju góor. jaddatun mooy maam ju jigéen. masala nga ne jaddati ajuzatun, jaddati. okay, jaddati mooy ma grand-mère. jaddati ajuzatun, jaddati ajuza. bi ci topp mooy nga laajte man huwa jadduka. bu dee ki ngay wax góor la, ki nga jàkkaarool di ko laaj góor la, ko waa ji góor la nga ne ko man huwa jadduka, kan mooy sa maam ju góor. donc jaddu nee naa la mooy maam ju góor. bu doon maam ju jigéen da nga naan man huwa jaddatuka. waaye laaj bi la mooy man huwa jadduka, kan mooy sa maam, maanaam daal maam ju góor. bu dee ki ngay laaj jigéen la, ki nga jàkkaarool di ko laaj jigéen da nga ko jadduki, parce que arab dafay xajjale diggante góor ak jigéen comme ni nga xamee kaaf wala ka wala ki. donc bi fatha kasra bi bu dee jigéen dañ koy maska ci kasra. donc man huwa jadduka, kan mooy sa maam, maam ju góor ñu ci jublu. wala nga ne ko man huwa jadduki, bu dee ki ngay waxal jigéen la, man huwa jadduki, kan mooy sa maam. masala nga ne man huwa jadduka ya Mustafa. wala nga ne man huwa jadduki ya Fatima ya Roqaya. deme noonu. ok, attali ibnun, ibnun, ibnun mooy doom ju góor, doom ju góor mooy ibnun. ok, ibnun fils. ok, son. masala nga ne hadha ibni, hadha ibni maanaam kii sama doom la, maanaam daal sama doom
sama doom ju góor la. Hadha ibni. Hadha ibni. This is my son. Ibnun. Hadha ibni. Hadha ibni. léegi safaanoo mooy bintun. Bintun mooy doom ju jigéen. arab mu ngi koy wax bintun. Bintun. Bint. masala nga ne hadhihi binti. C'est ma fille. Hadhihi binti. This is my daughter. Our daughter. Bintun. Hadhihi binti. Kii sama doom ju jigéen la daal. Hadhihi binti. Ana lastu rajulan. Ana lastu rajulan. Ana imra'atun. Ana lastu rajulan mooy man nekkuma góor, man duma góor. Je ne suis pas homme, je ne suis pas un homme. Ana imra'atun, je suis une femme. maanaam daal man jigéen la. Ana lastu rajulan. I am not a man. Ana imra'atun. I am a woman. Ana lastu. donc day dàq. Ana man lastu nekkuma rajulan góor, man duma góor. Ana imra'atun. man jigéen la. Ana lastu rajulan. Ana imra'atun. Anta rajulun. ki nga jàkkaarloo nga ne ko anta. góor la xam nañ ko. Anta rajulun. Anta rajulun yow góor nga. You are a man. Anta rajulun yow góor nga. Anta rajulun. Anta rajul. bi ci topp mooy anti. kon xam ngeen ne jigéen la. Anti. Anti imra'atun. Anti imra'atun. Anti imra'a yow jigéen nga. yow jigéen nga ki nga jàkkaarloo. Anti imra'atun. You are a woman. Anti imra'atun. Anti imra'a. Ana shabbun. Ana shabbun. Ana shab. Ana shab. man waxambaane bu góor laa daal maanaam. Shabbun comme ni leen ko waxee bu dee bu jigéen bi nga naan shabbatun. ana shabbatun. Ana shab.